ak jàmm ci xibaar. moom Bouba Ndour njiital TFM télévision Futurs Médias ni ki démb nag ginnaaw quartier général bi nga xam ne doon nañ ko amal moom Youssou Ndour jàkkaarloo bi nga xam ne doon nañ ko amal moom nag jamono ji yëkkati na ay kaddu jëme rek ci Dame Mbodj yëkkati itam yi kaddu jëme ci Cheikh Bara Ndiaye. la mu xamle ca Dame Mbodj moo di moom ma ngay gis ne Dame Mbodj daf koy attaqué waaye nag ma ngay wax ne moom Dame Mbodj na xam boppam bu baax a baax ndax Bouba Ndour nekkul koo xam ne moom dafay nekk di attaqué nit ñi wala muy wax ci nit ñi lu waxul te moom saa bu nekk dañ koy waxal di ko soosal di ko waxal loo xam ne waxu ko wala defu ko moom muy wax ne TFM képp la am opportunité pour rek daal di répondre ñi nga xam ne ñoo koy daal di menacer ci internet bi kon moom ma ngay wax ne Dame Mbodj li ñu ko dénk moo di dañ ko dénk stade yi nekk ci réew mi dénk ko ci Diamniadio lu rëy loo xam daf ko war a gérer ba Sénégal bu dee organiser coupe du monde et nit ñi am aw wàccuwaay bu baax lu ni mel lañ ko dénk na ko gérer te xam ne sunu oto yi mi war waaye itam sunu salaire bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko fay na xam ne nekkul hasard dañ ko def ngir rek ndombal tànk li nga xam ne jamono ji moom la daal di yore kon na liggéey réew mi laj ñu ko muy bàyyi ay biroom noonu di nekk ci internet di wax nit ñi naka su dul noonu. ginnaaw loolee moom Bouba Ndour ñëw na ci Cheikh Bara Ndiaye di wax ne ginnaaw ba mu ubbee téléphone am gis njaal mi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal na koy jaale waay juróom bi moom ma ngay wax ne kon jamono ji ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye daal na yëkkat téléphone am woo ko jaal ko waaye itam ak ñeneen ñi nga xam ne jamono ji daal nañ koy woo jaal ko muy wax ne nañ bàyyi di wax ne liñ ko jaalut moo tax mu mer di wax ne Cheikh Bara Ndiaye na bàyyi wax yu ni mel di wax ne moom jàpp na ne ministre yi ñend bu ñëwee rek ñoo teewal ñëpp moom Bouba Ndour ni ki démb la xamle loolee di wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye réew mi lañ ko dénk ak Ousmane Sonko ñi mu àndal di wax ne Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag moom musu koo tontu musuta wax di wax ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ne chaque ajuma daf leen di seetaan kon moom Bouba Ndour ma ngay xam le ne mosul tontu ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye kon ni ki démb la ko daal di tontu di wax ne na bàyyi li mu koy waxal ndax kat bi mu ubbee téléphone am gis ne bu yàggutoo la ko jaale baayam kon ma ngay wax ne daal mënoo maa jaale sama baay ba noppi nag wëlbati ko di ma xas kon moom ma ngay wax ne nañu bàyyi Hadji Maître Elimane Ndour mi nga xam ne moom la ñuy daal di politiquer surtout Cheikh Bara Ndiaye kon moom précisé na bu baax a baax jëm ci Cheikh Bara Ndiaye di wax ne na bàyyi wax yi nga xamee ne mi ngi ko koy wax moom Bouba Ndour ni ki démb la ko daal di xamle foofee ca jàkkaarloo jaa ngeen jëf.